assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit bi dellu si waat naa ngir ñu fàttaliku waat man ak yow. léegi nag lu jiitu may dugg ci li may fàttalenteeg yow ma indi la ñaari aaya yu sunu borom wax ngir ñu mën a bàyyi xel ci li may fàttali. ñaari aaya yi sunu borom daf caa wax ni innal abraara la fi naim wa innal fujjaara la fi jahim. yàlla nee na yowmal qiyaam buñ fa dajee mboolem ñu baax ñi ñépp dañu am xéewaluk aljanna ju kawe ju neex lool, waaye mboolem ña fa doon ay kàccoor doon ñu bon dañu dugg jahannama ca sawara su metti lool. kon yàlla nañu yàlla boole ci ñu baax ñi te bañ ñoo boole ci ñu bon ñi. kon ñu déglu fàttale gi. benn xadiisa ngoog boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci abi said al xudri, yàlla na ko yàlla gërëm. xadis bi muslim moo ko solo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bu yowmal qiyaamee mboolem nit ñi yàlla bindoon ñépp taxaw, ni ñu toll kenn xamut ni mu toll, mboolem ñu yàlla bind ñépp taxaw yowmal qiyaam. yonent bi ni ka fa yées, maanaam ka fa gën a bon, ka fa gën a yées, ka yàlla gën a bañ, ka yàlla gën a jéppi mooy waa ji nga xam ni walla soxna si nga xam ni dafay ànd ak boroom këram, maanaam benn couple nu ànd guddi sëy ba noppi xëy suba di nettali nañ doon sëyee. yonent bi ne na yowmal qiyaam bu ñépp taxawee ka fa yées ca jataay ba mooy ki nga xam ni bu àndeek soxnaam ci guddi bu xëyee nettali nam doon àndeek moom, walla soxna si ànd ak boroom këram xëy di nettali nam doon àndeek boroom këram. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na ku ko def yowmal qiyaam bu ñépp taxawee yow yaa fay yées ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala. nañu ko bàyyi xel mbokkum jullit, maak yow yépp a ci bokk yam. ku ko ciy def na ko wattandiku balaa ngay bokk ca ña yées. buñ ko dul defit nu góorgóorlu ba buñ ca bokk mukk. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.